kon nag loolu yi tamit du jara bàyyi xel la ñetteel bi moo di Hamzatu tuub na kon nag kooku xew-xew bu mag la ci lislaam ñeenteel bi moo di Abu Talib mooy dimbalu jullit ñi te li muy nekk ndimbalu jullit ñi yëpp gëmagul yàlla kon mbir yi yëpp ñu ñëw tey seet fan la ñuy mujjeek moom kayfa tatrukuna Hamza wa qad fa'ala hadha bi Abi al-Hakam ñooñu ngeen gis ñoo di kilifa Qurayshin ñoom ñëpp nee nañu Hamza mi tuub nañ leen dem seeti xew-xew boobu événement boobu le Abu Jahlin nee na lii nga xam ni moom la ñu dégg ne Hamzatu tuub na metti na waaye nag li mu Ahmed di wax moo gën a metti ndax kooku mooy xasu metti ñaar ñii nag dañuy ñëw gis jaam bu góor boobu ne ko wan ñu xale bu jigéen bi ñuy tuddee Nawaara ndax moom it dafa rëcc ka ko moomoon dafa rëcc kañ ko abaloon kon nag kooku itam beneen mbir la kii nag mooy ndey mbili gi te moo di Adi borom xel mi nga xam ni moom la bëgg a xame lu nekk mu ngi jonkan ci wetu xale bu baax bi ñuy tuddee Ibnu Buhaysa te ñu bokk benn baay te ñu ko daan néewal doole ca kër baayam ba mu ñëw ci Makka laqu fii dugg ci lislaam mag jàngook Adi nee na ko waxtaan naak waa Qurayshin ne jullit ñi ñuy jàpp yow bul ci bokk ndax man nee naa leen danaa la génne Makka yóbbu la ca sa këri mbokk mu ne ko kon nag dinañu dem ci marché bi ñuy tuddee marché Ukaza ndax marché Ukaza marché la boo xam ni waykat yeeg kilifa yëpp fa lañ daan dajee at mu jot benn yoon la daan am ca Makka muy marché bu rëy a rëy mu ne ko danaa fa dem nang ma fa jéem a fekk ma ànd ak yow génn réew mi bala ñu lay sonnal ndax yow da nga gëm diine ju wuteeg diine ji fi say maam bàyyi woon kooku ñëw nag ni mooy Buhaysa mooy yaayu xale bu góor bi Adiyu ne ko yow ak sa yaay bu leen am njàqare ndax am na ay warukaay yu ma denc yoo xam ni bu marché bi tasee dinaa la ci teg yow ak sa yaay génne leen réew mi kon nag jullit ñi néew doole ñu leen di néewal doole Adiyu moom nee na rakkam day ci jullit ñi la bokk waaye man danaa fexe ba génne ko Makka ba dootuñu ko sonnal Adiyu ngoog ak kilifay Quraysh nee na léegi nag naa leen fexe ba gisanteeg yéen waaye nag bu leen wax ak kenn fi ma leen bàyyi toog leen fi bu marché bi tasee rek man danaa ñëw waxtaan ak yéen yóbbu leen kon nag ku leen laaj lu ngeen di def fii ci marché bi bu leen ko wax léegi nag ñu bàyyi Ibnu Buhaysa ak yaayam ba xam ñoom seen waxtaan fu mu jëm ndax lii def leen bett Adi yi mii di magu Ibnu Buhaysa bu ñëwee di dimbale rakkam mi gëmul yàlla mi gëm yàlla te moom gëmul yàlla dana doy waar loo tax yaay ji ne ko man day gis naa lu ma jaaxal sa mag gi day léegi dafa nekk ku bari yërmande waaw loolu lu ko waral doom ji ne ko man kañ yaay wax nga dëgg lii nga gis laa gis yaay ji ne ko waaw lu ko tax mu am yërmande xale bu góor bi ne ko xëy na dafa dajeeg yonent Yàlla Muhammad ne ko del fonk sa rakk yaay ji ne ko ndax dafa tuub mu ne ko déedéet bu tuuboon ñun ñu xam ci dara loo tax soxna si daal dina ko ne waaw yonent bi naka la mën a wax lu baax ci kii nga xamee ni dafa nekk yéefar te mu ngay jaamu xërëm xale bu góor bi ne ko yaay kaay ma nettali la gis nga lu baaxu yonent bi jëmalewu ko rek jullit ñi waaye képp koo xam ni mës nañoo lekk sa àq mbaa ñu tooñ la ngay jullit ak nga ñàkk nekk jullit yonent bi day sol dàllam taxaw ci sa kanam ba nga jot sa àq mu ne ko kaay ma nettali la Abu Jahlin yonent bi mës naa fëgg buntam benn bés loolu la ko xale bu góor bi di netti nee na man maa lay nettali lu ma fekkee ndax fu ñuy naan daaru nadwa ca penc ma mës naa fa toog am benn waay bu ñëw Abu Jahlin leb ko gëléem bañ koo fay waa jàngo kon waa jooju nga xam ni moom la ñuy tuddee Arashi ñëw nag ca penc ma ne Abu Jahlin yaa ma leboon sama gëléem fay ma
mu ngay tawat ci kilifa Xuraysh naan leen waay waay dimbali leen ma kuy fexe ba Abu Jahlin fay ma sama gëléem gi mu leb ndax ku ñu leb dañ la war a fay bu ñu la fayul da ngay dem nag ca mbokki ka la leb ñu fay waa ji ñëw ci kilifa Xuraysh ne leen dimbal leen ma ci Abu Jahlin mu fay ma sama gëléem Abu Sufyaan nag ñëpp a ngi toog Abu Sufyaan jóg ne ko yow mbokk mii dëkk Arash ñun ndey mënuñu sa pexe mi dara ndax Abu Jahlin ku dëgër bopp la waaye kaa ñu tegtal la koo xam ni moo mën dara ci Abu Jahlin kooka boo fa demee boo ko waxee xëy na du ñàkk mu dimbale la boo demee ca wetu Kaaba ga di nga fa gis waajoo xam ni mu ngay julli du rukkoo du sujjóot toogal xaar ko rek ba mu julli sujjóot ba noppi ndax ñun kat xamuñu lu muy julli xamuñu lu muy sujjóot bu noppee nga waxtaan ak moom ne ko Abu Jahlin daf maa leb sama gëléem bañ maa fay waa ji ne ko waaw kooku nu mu tudd mu ne ko kooku mooy Muhammad Abu Sufyaan ne ko Muhammad rek mën ci Abu Jahlin dara du ne Muhammad moo ëpp doole Abu Jahlin waaye nag ngeen déglu waxtaan wi ci kanam xale bu góor bi loolu la doon nettali kii di Ibnu bu Aysa nag di nettali yaayam ne ko nag foofa la yonent bi ba ko waa ji demee nettali la xew digganteem ak Abu Jahlin foofa la waaj a demee nag te yonent bi wax ko loolu yonent bi dem kër Abu Jahlin fëgg bunt bi rek ne Abu Jahlin fayal jàmbur gëléemam Abu Jahlin daal di fay ci saas waa ji génn nag romb penc bi ne leen yal na yàlla fay lu baax yonent yàlla Muhammad waa ji gëmagul sax waaye yal na yàlla fay Muhammad lu baax waa penc mi taxaw daal di ne lii day kenn musu koo gis Abu Jahlin fay bor Abu Sufyaan a ngi noonu Abu Jahlin yi tamit jaaxal na gaañ yi ci lii Abu Sufyaan ne man yéemu naa Muhammad ñëw rek fëgg buntu Abu Jahlin ne ko fayal boru jàmbur Abu Jahlin génn rek xaalis joxe waaye lii lu mu doon dafa mel ni ki Abu Jahlin sax àndul ak sagoom dafa mel ni ruwam daa dem bi yonent bi fëggee bunt bi gaa ñi ne Abu Jahlin a ngoog kon nag man naara ngi naar yaa ngi lii ñu nett di borom mbir maa ngoog kii daal daawul fay bor Muhammad ñëw fëgg bunt bi mu fay lu mu doon bi mu yegsee rek benn waay ne ko man de du man tegte lu ñu waaji pour mu dem sa kër de Uqbatu moo ko def gaa ñi daal di ne Abu Jahlin ndax Abul Hakam lañ ko daan wooye te mooy ku am xel yonent bee ko tuddee Abu Jahlin bàyyi ñu réer bi ñu ne ko Abu Jahlin yow daawoo fay bor yonent bi ñëw fëgg sa bunt nga fay bor lu ko waral mu ne leen li ma gis bu ngeen ko gisoon di ngeen fay bi ma yonent bi fëggee ne ma fayal boru jàmbur dafa mel ni dafa ànd ak gëléem goo xam ni mu nga ŋaam gémmiñam nga bëñ ya dafa mel ni benn bëñ ba ŋaam yi mu ngi ci suuf benn baa nga ca kaw asamaan bu ma fayul woon bor yi kon loola daf may daal di lekk ndax loolu la Muhammad àndal mu ne kon nag bu ma fayee bor yi bu leen defe ne nag sama pexem bopp laa ko fayee dama tiit gaañe nag di ko reetaan ne ko yaaka ñàkk bopp dafa mel ni ki yow da ngaa jeñeer dafa mel ni ki da ngaa gént yëf yi ñu ne ko Muhammad du ànd ak gëléem gu mel noonu mu ne leen da ngeen gisul li ma gis bu ngeen ko gisoon di ngeen fay di ngeen def ni ma def ñu ngay reetaan Abu Jahl nee na Abu Jahlin am na gàcce Ibnu bu Aysa loolu la doon nettali yaayam li tax mu ko doon nettali moo ko daf koy won ne ko yonent bi ku ko mus a tawat mbir mu faj ko ku ñu ne diw dañ koy néewal doole yonent bi dem def ci lépp lu mu mën ci wax ba sa bor ñu fay la ko soxna si dal na ko sa mag ji ñëw wax ju rafet ak ni mu soxore woon mbaadu daa dajeek yonent bi ne ko defal lu baax ci sa rakk ak xëy na moo tax xol bi mu am yërmande bu ñu jógee foofu dem seeti Nawaara mi siiwe woon Zinniira ca ba muy njabar waaye xam nga ni léegi ngëm yàlla nga koy dugg ndax bërëb bii ñu gëm yàlla ñoo fi nekk Nawaara nga kon mel ni ku gis lu ko tiital ñu seet ba xam fu muy mujj gi ñaar ñi doon seet Nawaara nee nañ ko nuus jàpp nañu fan la Nawaara di mujjee mu nga ca kanam léegi nag ñu dem seeti Adi mooy ki féete ci seen ndeyjoor mi ngi togg ak ki féete ci seen càmmooñ muy ku ñuy tudde Nadr ibnu Haris léegi nag waxtaanu xel ak xalaat la Adi nee na ko man daal sama xel mi daf maa jaaxal Muhammad dafa am lu muy jàng di alquran man natt xaw ma nu mu demee léegi nag ma ñëw di la seet ci yow mi jàng téere yëpp jeexal téere yi
tukki gis dégg ndax jàng nga histoire Rustum ak Bahram muy civilisation perse kon nag yow nag yaa fi des wax ñu lu wóor ah kii di Nadir ibn Haris ne ko yow daal da nga maa indi fii ñu toog war a waxtaan ci sàngara su bari si ndax société boobule naan sàngara fa xewoon ak carte mu ne ko xëy na loolu nga may waxtaane ah Aliyu ne ko li ma lay waxtaane si tey moo gën a rëy li nga foog mu ne ko loolu lan la Aliyu ne ko dama dégg Muhammad di jàng di wax ay baat ñu ne yàllaa ko ko jox loolu daal moo ma indi ndax dégg nga loolu yow Nadir ibnu Haris mu ne ko waaw dégg naa ñuy naan Muhammad a ngi am baat yu muy jàng Aliyu ne ko Muhammad li mu indi na ci yàlla la jógee nit mënagul wax lu ni mel jinne mësagul wax lu ni mel Aliyu indi laaya alquran mu nga ca suratul Isra yàlla subhanahu wa taala wax foofu ne nit ak jinne bu ñu daje woon bëgg a indi lu mel ni alquran duñ ko mën ah Nadir ibnu Haris daal di ne loolu day dégg naa Muhammad di ko wax وحي معجز كلا إنما هو كلام افتراه waaye nag kaay ma xamal la tuuti yow Adi Muhammad lii muy wax du waxu yàlla de ay wax la waaye nag waxu njabar la waxu jinne la dong ah Adi yu ne ko bu dee waxu jinne te yéen mësagu leen ko wax waaw ndax Muhammad rawu leen ba léegi te i tamit kaay ma dolli la Adi yu di ko indil benn laay alxuraan bu mu dégg ah ne leen Muhammad nee na bu fekkee moom moo ko waxal boppam te yéen mënu leen indi lu mel noonu kon waaw te ngeen nangu te itam Muhammad nee na yàlla bi muy jaamu kenn la te yéen indeegu leen wax ju dàq ni yàlla jooju kenn la ah alxuraan nee na ku yegg si foofu war ngaa gëm Nadir ibnu Haris ne ko yow yaa ngi may bëgg a jaaxal sax yow Adi yow da ngaa mokkal alxuraan te gëmaguloo ah Adi yu ne ko war naa ko mën a xam ndax man ci xel laay liggéey te comme que da ngeen di weddi yonent bi dinaa leen indil li mu wax ngir ngeen indil lu ko gën a kawe pour ñu bañ koo gëm yow mii nag sax yaa ma bëgg a jaaxal ndax yow yaa ëpp xam-xam ci arab yi waaye lu tax mënaguloo wax ju toll ni bi Muhammad ne yàllaa ko yónni ah mu ne ko loolu kañ mën naa ko Adi ne ko boo ko mënee kon léewtool ak Muhammad ci wàllu wax ju rafet bëgg na rafet alquran lu la ko teree mën mu ne ko Muhammad wax na benn laaya ne alquran du ay caaxaan wax ju dëggu la laaye bii Adi di wax mu nga ca suratu Yusuf qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah loolu yi tamit nekk laaya alquran yàlla ne alquran a ngoog ku ko bëgg dëkk dëkk ko indil benn saar ndegam da ngay weddi alquran indil fukki saar ndegam da ngay weddi alquran yàlla ne ku mënul indi benn doo indi fukk addu yu ne leen waaw bu fekkee Muhammad li muy wax yéen a ngi koy weddi te mënagu leen indi benn saar bu gën a tuuti waaw ndax Muhammad waxul dëgg addu yu moom gëmagul waaye nag ci xel mi lay sukkandikoo kon kenn du ko naxe noonu ah waa ji daal dina Nadir ibnu Haris ne ko boo gisee ñun waxuñu ko te itamit indiwuñu lu gën a rafet alxuraan mooy yàlla moo ñu ko mën loowul kon nag yëf yi du ci ñun ah addi yu ne leen waaw bu fekkee ni léegi da ngeen ni Muhammad moom li muy wax ak njabar la li muy wax ak gisaane la waaye tey ngeen woon jéem ba nekk sax gisaanekat ba indi lu tolloog moom waaye nit gisaanekat la te li mu def mënoo ko nga koy weddi addi yu ne leen wax leen ma lu leer addi yu ne leen kat man kat dama defa ni Muhammad li muy wax kat ca yàlla lay jóge Nadir ibnu Haris ne ko yaa ngi may tiital nag yow kilifa gu day ni yow di yéefar mbaadu da nga ànd ak Muhammad wala da nga ñëw compte addi yu ne ko kaay nag ma wax la dëgg gis nga man mii bi ma déggee alquran Muhammad di ko jàng ne ci yàlla la jóge tëju naa ci sama nekk ay guddi di jéem a composé lu mel ni ki alquran ak xam-xam bi ma am waaye lu ma liggéey ba mu rafet ma dendale ko li Muhammad di wax day mel ni ay wax ay waxu picc yi ñu dendaleek waxu nit ma xam ni nag wax dëgg yàlla
sama wax ji dee su ko mën a dendaleeg li mu amet ne ci yàlla la jóg هذا الذي دعاك إلى أن تطيل Nadir ibnu مهلك Aris ne ko هنا يا ابن سيد waaw yow léegi sax dama lay laaj lu la fi indi woon sax bu fekkee ni yow lii yëpp def nga ko mu ne ko li ma fi indi lenn la yéenay suñu poète yéenay suñuy académicien yéena fi ëpp xam-xam kon ku jaaxle ci wàllu xel ak xalaat ak wàllu philosophie ci yéen rek la jëm kon nag jéemal yow mi nga xam ne yaa fi raw wax lu mel ni ki moom wala ñu jàpp ni Muhammad wax na dëgg Nadir ibnu Aris ne ko dalalal sam xel dalalal sa xel léegi nag kaay ma promettre la dala kaay ma dikk la lii nga bëgg danaa ko def nañu daje ca booru Kaaba ga ma taxaw ci kanamu Muhammad mu jàng alxuraanam danaa jàng bu ko gën a rafet ba nga xam ni Muhammad indiwul lu dul ak njabar loolu la Nadir ibnu Aris wax addi yi muy jëfandikoo xel ak xalaat ca xelam kenn mënu koo yóbbu lu dul ci dëgg waaye balaa loola di xew ñu seeti Nawaara mi ñu jàppoon lu tax ñu jàpp ko xam ngeen ni Nawaara fa mu tàmbalee Ummu Jaadar moom moo ko moomoon Ummu Jaadar jox ko Saara di yahudiya ndaw si dal di daw nekk ci Makka ba far gis nit yu yàlla yi ak ñi gëm yàlla waaye nag dañ ko moom ñu koy wër ba jàpp ko nag yóbbu ko ci boroomam mu ngoog nee na leen kon nag Nawaara ngoog jaam la woon léegi nag indi nañ kii moo ko moom nag mooy Ummu Jaadar mooy jabaru Abu Jahli mooy Ummu Jamil Ummu Jaadar mooy ko moomoon kii nag mooy Ummu Jamil nee na ko yow daanaka yow teg ci wuloo dara ndax ku ju moom warul daw kon nag yow yeyoo wuloo ludul ñu bàyyi la ci kiñ la tayle woon muy Saara itam ñëw na Saara ngi wax ndaw si lu doy waar ndax Saara moo bindoon Nawaara pour liggéey addi yi ba mu nobee addi yu moom Saara mii tey nag muy feeñal secret ne ko yaaka bon yaa liggéeyoon zalim bàyyu addi yi ba ñu dagg tànk ba njabarkat bu bon bi gis nga mu ngi boole Nawaara ak waa réew mi nee na ko sori ma yow nit ku bon nga ndax tekkeetuloo dara gis nga bundu xataal bi yëpp lii ndaw si gëm yàlla moo tax ñu ngi koy jàpp nag tëj ko ndax dootul génn waaye am na góor gu baax ki nag mooy Abu Amir te ñu gën koo xam ci Khalid ibnu Saïd muy porte parole lu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fii ci jullit ñi nekk gis na li ñuy teg Nawaara mi gëm yàlla mu am lu ko naqadi kon moom lan lay def ñu seet ba xam Khalid ibnu Saïd mi ñuy tudde Abu Amir ñëw na ci kër Abu Bakrin ne waaw yow xale bu góor bi fii du kër Abu Bakar mu ne ko aha kañ mu ne ko man maa ngi bokk ci giir Gifaar ñi bokk ak Abu Zarin al-Ghafari Abu Bakrin moo ma yónni ma doon laajte këram xale bi ne ko man kat may doomu Abu Bakrin mu ne ko kayit gi sa baay moo ma ko jox plan kër gi la waaye tamit plan bi mu denc fi mu denc xaalis bi moom la ma doon wax léegi sa baay nee na nga seet fi xaalis bi ci nekk nga jox ma ci xaalis bi lu tolloog loo xam ni xaw na sakkan loolu la ma sa baay yónni waaye nag am na mbir mu am moo di papu Aboubacar mu ngi ci biir kër gi ñu tudde ko Abu Quhafa te moom day garder xaalis bi bëggul Aboubacar di génn ak xaalis ndax Aboubacar xaalis bu mu am fu yonent bi joxoñ mu dagg te itam lu yonent bi soxla mu génne xaalis góor gi gëmagul yàlla te doomam Aboubacar gëm na yàlla mu ne ko nag góor gi nag day toog ci bunt bi ñuy denc xaalis bi ku dugg mu xam ku yéeg mu xam ku yëngal mu xam doomu Aboubacar a ngoog maamam ne ko foo jëm mu ne ko dafa mel ni dama laa dégg ngay wax ak benn waay mu ne ko waaw maam waaye ki ma doon waxal dafa nekk nit koo xam ne da doon dem te sànku xamul fu mu jëm ma tegtal ko dem na yoonam maam ji kii mooy Abu Quhafa moo jur Abu Bakrin nee na ko sama sët kaay dama bëgg nag ñu yéeg ci étage bi ci kaw ma seet ndax alalu Abu Bakar mu nga fa góor gi moom bëggul alal ji génn xale bi ne ko maam ma ñëw may ma tuuti rek xale bi jiitu na maamam fi Abu Bakrin di denc xaalis bi ndax Abu Bakar moo yónni Khalid ibnu Saïd muy Abu Amir ne ko dama jëlal ma ca xaalis ba xale bi di Abdourahman jël na ci lengo yi jël na ci or bi waaye nag
dafa jëlaale ay xeer fu mu jël xaalis ak wurus teg fa xeer ndax papu Aboubacrin dafa xaw a silmaxa te moom bu ñëwee day làmb rek bu fi xaalis bi nekkee mu ne jàmm la Aboubacar pasareewul xaalisam ndax moom li mu yàq li mu tuddee pasar yi mooy Aboubacar ngi jël alalam di ko def ci diine yi Muhammad xale bi kon jël na mu ngay génn di jox Khalid ibnu Saïd mi Abu Amr kooku yóbbul Aboubacar fa mu nekk moom ak Sayyiduna Muhammad ibni Abdillah mu ngoog yóbbante baa ngoog nee na ko xaalis baa ngoog Khalid dem na kii di doomu Aboubacrin delluwaat ca maam ja muy Abu Quhafa maam ji xam ngeen maam rek ak mag ku mage nee na ko woonaa la ba tey dégguma la woonaa Asma ummi sa rakk bu jigéen te yéen a bokk ndey ak baay moom it dégguma waaw yow léegi daal dama bugg nag ñuy yéeg ci kaw ma seeti alal ji ndax man sa dugg génn bii daal daf ma xaw a jaaxal góor gaa ngay dem seeti alal ja fa ko Aboubacrin dencoon waaye xamul ne xale bi jël na ci lu am solo jël ay xeer teg fa ndax góor gi dafa silmaxa xale bi tiit na góor gaa ngay lamb or ba nee na kon nag baax na alal jaa ngi fi te xamul li xew mu ne daal Aboubacar tey daal jëlu fi dara yóbbu dugal ca diineem jooju nga xam ni kenn xamul alalam ji ni mu koy yàqe di jënd ay jaam ak di goreel te noonu nag la Aboubacar doon def Aboubacar fu mu gisee jullit bu gëm yàlla te nekk jaam mu jënd la goreel la nga dem ca yoon te di ngeen ci xam léegi dara nee na Aboubacrin sama doom la moo jënd Bilal Aboubacrin jënd na ñu baree bari moo jënd Amir moo jënd Ummu Ubays man miy bàyyam nag nee naa ko ni bul yàq sa xaalis boo bëggee am ñoo jënd waaye jëndal ay ponkal comme que yow da ngaa bari alal ñu lay garder nekk sa garde corps waaye nag foo gis jullit mu doyee di rek nga jënd ko goreel ko ne def naa ko ci yàlla def naa ko ci diine Muhammad man ñàkk fayda laa ko gisee loolu la papa Aboubacrin wax doom ji ne ko maam sama papa daal laaj naa ko lu tax ngay jënd jaam yi mu ne dama ko def ngir yàlla loolu moo taxoon Aboubacar yàlla wàcce ci moom laaya wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil aala kon alalu Aboubacar mu ngi ci loxol Khalid ñëw na ci kër gi ñu jàppe Nawaara ne leen gis naa ngeen jàpp as xale bu jigéen di ko sonnal di ko lottal dégg naa waxtaan wi itam ngeen ni jaam la daa daw te ku ñu moom warul daw kon nag looloo mu fi indi ñu ne ko waaw da nga nar a jënd si rek jaam ñaata nga indi mu ne indi naa téeméeri dinaar gaa ñi di ko ñaawal ne ko téeméer day moom xaw nañ koo xeeb kenn ki ne téeméer ak genn wàll mu ngoog ne na ko defal rek 150 dinaar keneen ki ne ko déedéet 200 dinaar Khalid ibnu Saïd daal dina leen man d'accord naa ak yéen ci ñaar téeméeri dinaar ñële na ko yokkal mu ne leen dem naa comme que nanguwu leen koo jaay te jaam bi kat jarul woon sax 80 dinaar tey jii boo ci amee 100 ba ci 200 loolu tax bi Khalid bëgg a dem ñu ne ko fayal prix waaye jar na ko jënd nit ku gëm yàlla goreel ko ngir mu jaamu boromam jar na jënd loolu tax ñu dem ca Nawaara ne ko génnal jar nga dawkat bi te xamuñu ne nag ndekete nit bu gëmee yàlla rek kenn waratu ko def jaam ñu ne ko demal kii moo la jënd def woon nañ ne nag bu ko kii jëndee da koy def jaam ndax loolu la ñu xam Khalid sànni na leen xaalis bu bari nee na ko tey gore nga lillahi wa li rasul nee na ko nag li la goreel du man Aboubacar a joxe alalam ngir ñu goreel képp ku nekk jullit tey jaamu jàmbur nee na ko kon jënduñu la ngir moom la dañ laa jënd ngir jox la sa borom ngir nga nekk jullit na waar a gëmu ko loolu tax reetaan yu ànd ak rangooñ ba mu juddoo ba tey mu ngi dëgg a gore xam ngeen fa mu tàmbalee dañ ko foroon Abu Amir Khalid ibnu Saïd mu ngi taxaw ak gaa ñi nga xam ne ñoo ko jaay nee na leen defal leen ma gaaw attestation bu wane ni jaay ngeen ma jaam na ñëw
ma signé ngeen signé ndax ku ñu jaay jaam te defaluñu la attestation bés boo yoree jaam bi dañ koy nangu ndax kala ko jëkkoon jaay mooy ñëw ne kii sama yëfa njublang moom yàggoon na bi lislaam laata ñëw bi lislaam ñëwee la fi dindi njublang ñu delluwaat ci Adi Nadir ibnu Aris joxoon na ko rendez-vous nee na ko nañ daje ما أرى لهذا الأمر إلا أمية بن أبي Nadir nee na ko nag kaay ma wax la nag gis nga yëf yi nga ma yaakaare léewtoog Muhammad ci wàllu poésie rek wàllu wax li ñu naan poésie ak prose nee na ko nag kaay may tegtal la ku ma gën a fort Umayyata ibnu Abi Sult moo fi ëpp xam-xam tey tamit wax nañu dëgg ndax ku yaakaaroon ni dina nekk yonente la moom Umayyata ibnu Abi Sult bi yàlla yónnee woon ca la Muhammad mu gent loo tax ñu ne ko kooku jàng na téere yi bu fekkee gisuloo ko biir màkk nag man dinaa dem ba Saqiif man jëli ko ngir mu doon sa mbër nga ngemb ko ngir mu léewtoog mu amet ci kan moo gën a rafet ay wax mu ne ko nag man mii gis naa ni mu amet sax daf ñuy teg ay coono ndax day jàpp baadoola yi bëgg leen teg nit Adi yu ne ko أفاء الحظ عليكم فيه من بسطة المال والجاه فحرصتم عليه وحاربتم الحياة دونه gis ngeen Adi yi ni mu yeewoo nee na man dama ragal ni yéen da ngeen bew da ngeen bari alal bari kàttan du ngeen bëgg mukk baadoola mbaadu looloo tax sax ngeen di contre Muhammad Nadir ibnu Aris ne ko déedéet gis nga Muhammad dafay bëgg a jël ay baadoola ñu am kaddu jël ay baadoola ñu tekki dara te ñun duñu nangu loolu mukk Adi yu ne leen man dama ragal ni sax yéen nekku leen ci dëgg ku ngeen gis muy dóore ak di xasaate dafa mel ni amul dëgg te yéen ñi gëm Muhammad dañ leen di jàpp di leen teg ay mbugal di leen teg ay nattu loolu lu mu firi Nadir ibnu Aris ne ko kaay fekke rek suñu penc bi ñuy waxe xam-xam nga xam ni bu ma ne lee dinaa la wutal ku mën a léewtoog Muhammad ci wàllu wax ju dàq alquran gën ko rafet di nga ko am sooye boo rek nga ñëw wuy si ma النضر بن الحارث وهو كما تعلم من شياطين قريش Adi yu ne ko وكان قد قدم yaakaar naa ni nag man pour convaincre ma ba ni am na ku gën a rafet wax ji ñi naan yàllaa ko moom loolu dana jafe ndax gis naa ku ñu naan Nadr ibn Haris moo wax ci mbiru Muhammad lu bari convaincre ma وسألته أن يرد tey tamit mës naa gis Abu Lahab muy wax ak ku mel ni kooka ci wàllu li Muhammad indi ndax dëgg la wala du dëgg ضربا من ضروب ma gis ne ñoom ñaar ñëpp dañu xaw a d'accord ci ne nañu réeral nit ñi ci ne leen Muhammad li muy wax njabar la waaye ñoom ci seen bopp gëm nañu ne Muhammad li muy wax du njabar mu ne nag liñ doon wax farkat mu ngoog Abu Jahli na nga nele toog ak Nadir ibnu Aris ñu ngi waxtaan léegi nag dama bëgg yow miy bari xam-xam nga dem giseeg ñoom laaj leen lu ngeen xam ci alquran ji Muhammad ne yàllaa ko ko jox te yéen gëmu leen ko man nag danaa nëbbu fii di leen déglu ba xam nga xam ne mbir mi yéen rek la ma déglu seen waxtaan ndax da ngeen di nax nit ñi wala yéen li ngeen gëm la nit ñi gëm léegi nag Nadir ibnu Aris ñëw na ci kanamu Abu Jahlin nee na ko man mii day maa ngi doon seetlu Muhammad muy jàng alxuraan woote diine waaye nag man yéemu naa ndax alxuraan ji muy jàng yow Abu Jahlin loo ci xam Abu Jahlin ne ko li ma xam daal moo di Muhammad xaw ma ku gëmul li muy wax waaye moom gëm na ko li mu nekk gëm na ko Nadir ibnu Aris ne ko loolu benn la waaye nag yow dama lay laaj ndax li Muhammad di wax naan alquran la yàllaa ko ko wax yow gëm nga ni moom moo ko wax wala yàllaa ko wax Abu Jahlin ne ko nag ca dëgg-dëgg comme que ñun rek a fi nekk dinaa la xamal ni Muhammad li mu wax yëpp nag dëgg la alquran ji ca dëgg-dëgg waxu ko yàllaa ko ko xamal Adi yu mi lax ku tey déglu xam na ni kon kaay leen ñu dugg ci néeg nangu dëgg génn ci biti wax lu dul dëgg loolu la ñuy tëral pexe Adi yu ne kon nag musiba am na ay kilifa yu naxul seen bopp tey nax nit ñi kooku moom kon nag doy na waa Adi yu daal di ne mu ngay jàng alquran fa innahum la yukadibunak walakin alzalimina bi ayati llahi yajhadun mu ngoog loolu la yàlla wax nee na am na ñoo xam ni dañuy weddi ci seen lammiñ waaye nag xam nañu ci seen xol ne la ñuy weddi mooy dëgg kon nag Adi yu moom kenn mënu koo nax
léegi nag ibnu bu aysa ak abu amir ñoo daje أجل أبحث عن أخي عدي فقد توجست فيه أنه يتحرى ibnu bu aysa ne ko ويرصد xam nga kan lay seet sama mag ji muy adi ndax moo ma ni woon bu marché bi tasee nga ñëw taxaw fii dinaa la génn réew mi ba kenn du la not رسول الله يخرج من تلك الخيمة حتى دخل على أصحابها abu amir ne ko sa mag jooju gis naa ko léegi mu dugg ci yonent bi كان رسول الله عند muy adi بل دخل وكلمهم mu ne ko mbaadu sama mag ji dafa bëgg a gëm yonent bi mu ne ko déedéet هؤلاء daf ko doon déglu هؤلاء ثلاثة من عظماء بني mu ne ko sa mag jooju bi mu ñëwee fekk na ñetti nit ñu seq yonent bi alayhi salaatu wasalaam يسجدون لها ثم يركبونها بعد waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu toog ak sa mag gis na benn mbooloo mu ñëw war seeni fas ba yegg si ca Kaaba ga seeni fas ak seeni gëléem ñuy suyootal fas yeeg gëléem yi mu ne loolu doy na waar gis nga nit ñi ndekete yonent bi mu ñëwee daal delloowaat nit ci sagoom delloo ko ci tarangaam xoolal war sa gëléem gëléem gi indi la mu yées nga sujootal ko pare war gëléem gi demaat loolu la Xaalid netti li ne amoon na ci jataayu Muhammad te sama nga ko waroon Xaalid عندكم فتى قريش ay kooku di adi yi tamit xel mee ko jaaxal dem na ci ñi nga xamee ni nag ñoo di ay juif di laaj mbirum diine ju bees ji nga xam ni moom la Muhammad indi فهل أعجبكم كلام الرجل nee na leen yéen day gis naa ngeen di déglu waa ji ñuy naan Muhammad waaw ndax waxam ودعانا إلى مكان doy na leen لا gaa ñi ne ko قلنا ah قد ظلم قوم دق دق. فغاروا عليه waxu waa jooju ngeen naan Muhammad ديننا wax ju doy waar دينك لمجلس جلسته waaye nag dafa am loo xam ni Muhammad wax nañu ko ñun ñii ndax dañu ñëw toog ci kanamam Muhammad nañu gëm leen yàlla ñu ne ko ah ñun dey ay ceddo lañu de ku ñu bëggee gëmloo yàlla itam fokk nga dikk ñu lu neex lu ñu mën a gis yonent bi ne leen comme que yéen réew ma ngeen dëkk mu nga ca frontière u Makka ak Perse te Perse yi ñoom ñooy ñi leen di ravitailler di leen jox dund te ñoom dañuy jaamu xërëm yonent bi ne leen فبماذا أجاب bu ngeen gëmee seen boroom yàlla dootu leen booleeg Perse yi ñu yore seen dund man Muhammad dinaa ñaan yàlla yàlla defal leen wërsëg dootu leen dépendre mukk ci Perse yi ah loolu la ñu yonent bi wax waaye nag am na lu góor gi junj léegi ne l'islam وعدنا وعدا عجيبا ki koy gëm mooy koo xam ni l'islam leeruk l'islam daf lay enveloppé maanaam sa lépp day gëm yàlla وأننا نخاف sa lenn du gëm li ci des weddi bi mu waxee loolu addi yu daal di yëg ci yaramam xaat فإن أمر ne ndekete xel mi mu ngi rationaliser problème u l'islam waaye ndekete di rationaliser ci problème u l'islam ak gëm duñu benn daañu di ko nettali nag li leen yoon Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dik ci bu ñu tuubee ne leen bu ngeen tuubee yàlla indil leen wërsëg اللهم إن ذلك لك يا أخا قريش mu ngoog gaa ñi ne ko lii nga ñu dik yow Muhammad bu fekkee dëgg la kon ñun ñu ngay dellu suñum réew danañu tuub woo suñu waa réew bu nawet ba neexee ñu tax ci sa diine bu nawet ba naqadee ñu dellu ca waa Perse rek ولكنكم وعدتموه كما ah وعدكم addi na leen ألم تعدوا dik ngeen Muhammad mu dik leen أن تسبحوا الله وتقدسوه nee na leen bu ngeen demee ba seen yëf naat ci li ma yaakaar sama borom ne dina leen jox dund ba dootu leen dépendre ci Perse yi ah ndax di ngeen sabbal yàlla منذ قدم ndax di ngeen màggal yàlla ñu ne ko waaw waaw Muhammad li mu dige bu amee ñun tamit li ñu dige rek mu am ñu nekk إلا ay قليلا jullit مستضعفين ممن آمن به وقد رأيتم عمه عبد العزى بن عبد المطلب adiw nee na yéen ñi gane si Makka gis ngeen fi ay xew-xew يتعقبه gis ngeen ويسمع Abu Lahab أينما ذهب gis ngeen Abu Jahlin gis ngeen kilifay Xuraysin yi bokk ak yonent bi ñoom ñëpp ñuy ñëw ci Muhammad di ko laaj waaye laaju weddi rek la وأمجادها gis ngeen ñuy ñëw di ko jéem a sonnal أمجاد له gis ngeen ñuy xeex diineem ji يشعرون gis ngeen ñuy jéem a suufeel martaba Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ba koy laaj lu mu xamul di ko laaj ba koy laaj lu mu mënul addu yu ne leen am na luñ ko laaj فيما يزعم من نبوته nee na أغروا شعراءهم به يهجونه waxuma ويقاتلون Xuraysin xeex bi ñuy xeex Muhammad waaye dañu wut seeni poète seeni waykat ñuy way yu ñaaw di xas Muhammad ak diineem ji waaye loolu luy seen xel ci loolu le فبماذا سألوه؟ ah gaa ñi ne ko ñun dey noonu lañ ci toll waaye nag yow mi fekke woon luñ doon laaj Muhammad مروة ذهب addu yu ne leen man fekke naa ñu koy laaj ne ko الكتاب الذي يتحدث عنه مختوم bu fekkee بالسماء
yow alxuraan ji da nga ni ca yàlla la jóge waa Xuraysin doon nañ ko wax Muhammad waaw tee nga ñoo woon Jibril muy wàcc jóge ca yàlla indi ay këyit ba teew sa kanam ne alxuraan a ngoog yow Muhammad ndax mën nga ko laaj nañu ko ne Muhammad ndegam da nga bëgg ñu gëm la suñu maam yi dee woon dekkal ko ñuy gis laaj nañu ko ne ko réew mi dafa bekkoor réew mi dafa maral boo bëggee ñu gëm la fexeel mbedd di màkk di sotti ndox di bal ba ñu xam ni yow mii ci sa daraja la amee ñu dog laa gëm nee nañu Muhammad bu fekkee da nga bëgg ñu gëm la fexeel ba dëkk bi bari ndox ba mel ni ki ndoxu zam-zam bu fekkee da nga bëgg ñu gëm la yow Muhammad fexeel ba wax ñu marchandise ma nekk bitim réew lu muy jar ñu mën a préparer suñu bopp bala ñuy dem jëndi marchandise lii yëpp laaj nañ ko yoon ci Yàlla Muhammad Adiyu ne man nag li ma gën a impressionné maanaam li ma gën a yéem ci tontu Muhammad moo di dafay naan leen laa amliku li nafsi darran wala nafaa man mënuma xamuma mënumaa jariñ son bopp mënumaa lor son bopp lu ma yàlla xamalul duma ko xam mu ne leen yonent bi daan na tontu ne itamit walaw kuntu alamul xayb lastaksartu min al xayr ne leen Muhammad nee na bu ma xamoon lu ñëwagul kon man musiba duma dal bopp sax du metti ci man waaye ñàkk xam ëllëg man Muhammad moo tax yi ngeen may laaj duma ci tontu xanaa yàlla jox ma tontu Adiyu nee na loolu moo ma yéem ci Muhammad mii te man gëmuma kon nag mbokk yi